mag ñee ko wóoloo ndaw ñee ko sopp ci seeni xol cofeelam ci Cheikh la ko Yàlla fay ci mbindeef yee Sëñ Babacar Si mi may way mag ñee ko wóoloo ndaw ñee ko sopp ci seeni xol cofeelam ci Cheikh la ko Yàlla fay ci mbindeef yee Sëñ Babacar Si mi may way ku ko bañ aadu lay ku ko sopp yey Sëñ Babacar xol baa ngi nii maam nga la mbay nangul ñu cofeel yee Maodo ko woo ni ko mbay si kaay jege maa ngi waaj ndono laa ngi nii maam jege sil jëriñ si mbindeef yee Sëñ Babacar Si mi may way Maodo ko woo ni ko mbay si kaay jege maa ngi waaj ndono laa ngi nii maam jege sil jëriñ si mbindeef yee misbaax al misbaax laay wayal Sëñ Babacar Si mi may way mambay si neena suma kaan juróon sax du tee ma doon ki fi wuutu Cheikh ak yonent sangu mbindeef yee Sëñ Babacar Si dadaan wax suma kaan juróon sax du tee ma doon xalifa Seexuna Tijaani moo tax ma naan ko mambay si neena suma kaan juróon sax du tee ma doon ki fi wuutu Cheikh ak yonent sangu mbindeef yee afnayta umraka ci sharia tariixa bi bil ilmi wa taqwa jëriñ nga mbindeef yee Sëñ Babacar Si mi may way ni mu mel ci Cheikh nu ko raw la mel ci yonent bee ak roy sunna maam amuloo moroom ci mbindeef yee Sëñ Babacar Si da daan wax bi ma xàmmee sama ndeyjoor ak sama càmmooñ fàttaliku ma fu ma moyee saa boroom ku dul may boroomam kooku du tooñ moroomam ni mu mel ci Cheikh nu ko raw la mel ci yonent bee ak roy sunna maam amuloo moroom ci mbindeef yee shukran loo Sëñ Babacar ndax yaa ñu xamal maam dayo Cheikh Tidiane ci mbindeef yee Sëriñ Babacar way na Yàlla way yonent way na Seexuna Tijaani yaa Ahmada Tijaani yaa qamaral hudaa layla dalalati hadiyan bi hawaimi shukran loo Sëñ Babacar ndax yaa ñu xamal dayo Cheikh Tidiane ci mbindeef
yee bur yàlla wuutu ñoo ci sëriñ bi fayal ñu ko te fayal ñu Cheikh ak yonentu sangu mbindeef yee sëñ Babacar Si mi may way bur yàlla wuutu ñoo ci sëriñ bi fayal ñu ko te fayal ñu Cheikh ak yonent sangu mbindeef yee te nga julli sëlmal ci yonent bi te lambu ko saxaabaam yi ñooy biddiwi njub ci mbindeef yee Almisbah TV laay wayal sëñ Babacar te nga julli sëlmal ci yonen bi te lambu ko saxaabaam yi ñooy biddiwu njub ci mbindeef yee